de. Waaw, ok. Il faut ma beul. Bu ma jaar fi ko jaram durom ba lu bari baaxu ci jaram baaxul. Bu may def da no way. Yow nakari nga dëgg de lu. Eh bu ma nga nakari dëgg de. Ay way lu soy sama nakari dëgg de. Nakari dëgg de. Baara kay faal. Dëgg de. Tougal ñu dem eh yow lan nga def sama keur je la la xolal tay dama mer te wax deug yalla bugguma la toroxal bonjour mes voisins eh oh va chier oui merci va chier aussi li ngay tungene baxul li ngay tungene baxul merde li ngay tungene baxul jappal tan yow uragal ka ci kinjing deglu uragal ki ci kinjing patako du ko kel basse patako du ko kel basse assalam alaykum nene manane ko nek tolo assenta dama bugo en boysi ma wolen man laj len lo na xole ma ngi ni belegi bente mu ma am jiger bente mu ma am jiger dama laj lu xew i doxal ko doxal. Non, non, c'est pas toi. Ah, de quoi? Hey, il y a tout le monde. Je suis en train de faire. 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 Man park ñoko loko ba la juddu park ñoko loko ba waaw moy fi ñooñu ne ñan ne tip lan rabu ali ya mënu dul fofu di matter ne yow fatou nga ni mo nga bëgg waaw mom la bëgg waaw legi yow bu la mo také lo bëgg mo ñëlé koy comme fanu farine waaw ki do nen waaw ki do robi waaw ki do kabana waaw naari kessu baaso waaw naari kessu baaso waaw naari kessu meilleur joueur de foot du monde, qui c'est? Messi. Mathieu Valbuena. Moi. Ah mais ça sonne pas. Goor bu la sotoral bo ñewon sax diko jox sa bop day bañ. Yow yaangi bëgg bari wax way. Yaangi bëgg sof. Yaangi bëgg sof. Nagasaki. Wang Song. Yum. Wang Song. Yum. Wang Song. Yum. Eh, no pil. Damay eh, tamou ci day daw bugul yor nga tuddi. Damay pop de. Damay pop. Gor na damay pop de fani mo weru non, weru ma. Wo weru sama yor neku ci. Dafa sa kanam gu ñema wi. Ñema wu ma. Bu lu duggé ci douf ay pouru ma tay la ni def. Ay pop yo xam da ngay yakkar nit ki dafa avorté. Ay ngandi day. Pour lan? Gis nga cheikh. Bu la takke kasso lay fanane oui sa man ray dang koy tecc ma genné ko ma sey si nga dégagé yow nak dang ma xamul oui ay yoy yow sax yow lan la tuy ki ñun ni lamb lag de guerre ko bot bu ki ay fokk jëmul la man japp na ni ni ke defé non la li nga def ci rap bi man da ma mu jëwal di rap ya sama ki e ba ta fi bota ere next yon Oho, Cheikh, tougal ñu dem. Yow lan nga def sama keur? Je la xolal
tay dama mer te wax deug yalla buguma la toroxal eh yow bari nga wax way soxna si yow lan la mu xere waxuma ak yow de wanal wala ma lejeenti say pion legui mais mare ça va pas ou quoi cheikh wax jaangi beug beuri ñewal ñu dem mané kana ay wara du wara du asa ma lolu wara du wara du lan moy forever hein forever lan xam nga lu asa ma lu fly to fly non forever la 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 moy manam bigé quoi ce tour deug mamadou abdallah sa santa may sabé biram wala gay santu dem ndayan gordou way du wante ko wan jox ma nangu apilon yegg sirat waw ma sa santa bu gatt la bëgg yow ju zori ba said amako tuddu mbappé yow ba amako tuddu mbappé wa bo kari ci 2 4 x 3 49 4 x 3 42 4 x 3 12 kané ko sangé mon père do defar sa kanam gi touti mom la photo ba eh photoma ami respectez-moi je suis ton mari et après je suis ta femme budul won man do dagal budul man do pantaw ma taxone ngay keufal ma taxone ngay ciekal ma tax nga yey gouro ma tax nga joxe ñent ak tran ma la duggal neegu sey ma la xamal banexu sey ma tax nga don yaay ma tax nga don baye aduna du yagg